asalaamaaleykum mbokk déglukat seen rajo Sud FM 98.5 amaan nañu mbégte rek ci kattanu borom bi teel fi ñu doon ngeen di teelu si seen émission pencum Senelec tey ni ñu koy defee rek ci àjjuma ji fas yéene nañu ànd ak ñaari gan comme ni ngeen ko déggee ci bande annonce bi ñu fas yéene nag waxtaanee lu toll ni waxtu rek ci lu jëm ci wàllu daal yakkanal lii di daal li jëm ci suñu wàllu courant yi nag si waxtaan wi dinañ ci xóotal nag ca nañu war a def fi pexe ak tamit lépp lu ñu war a sàlloo rek pour lu jëm ci wàllu lii daal di yakkanal ci li jëm ci wàllu énergie bi ñu gën see mën a taxaw moo gën a nag feeñ bu baax lool la ci poosub client bi pour feeñ tamit bu baax a baax li jëm ci wàllu tamit ñi nga xam ni ñoo di kërib Senelec bi nga xam ni ñoo ŋànk lépp lu yor ci maanaam fànn woowu loolu nag tax ni tey dinañu dalal ñaar ñi nga xam ni ñoo yor maanaam mbir moomee kenn ki nag di madame Diack Ndeye Khady Doumbia bi nga xam ne mooy chef service suivi consommation client ak tamit ki nga xam ne moo di Serigne Amadou Lelo muy chef service pratique commerciale ak relation donc clientèle foofee ca biir Senelec ñoo ngi leen di dalal ñu nuyu soxna si ba pare madame Diack ñoo ngi lay nuyu. di la dalal si Sud FM. Moussa ñu ngi lay fay. waaw ñu ngi lay dalal si Sud FM si waxtaan wi. waaw maa ngi nuyu ñi ma fekk ci plateau bi yëpp. di nuyu waa Sud FM. di nuyu mbokk auditeurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu. di nuyu di remercier suñu direction générale. à travers la direction principale commerciale. ñi nga xam ne ñoo ñu fi envoyé tey. te ñoo tax ñuy def genre émission yi pour gën a jege suñuy clientèle ñu ñuy poser seeni question ñun tamit ñuy mën a ñu leen di mën di revenir di leen tontu par rapport ak li ñuy poser. d'accord voilà yaa ngi nuyu clients yi tamit. waaw di nuyu maa ngi nuyu clients yi waa bu baax di profité tamit di jaalewaale suñu mbokku laayeen yi suñu mbokku waa Caneba yi seen xalif généraux yi fi wute yal na yàlla yokk seen leer. jërëjëf ci ñaan yooyu jërëjëf ci ñaan yooyu soxna madame Diack kon ñu jox kàddu gi sëñ Amadou Lelo bi nga xam ni mooy chef service pratique commerciale ak relation clientèle mu nuyu ak ñi ñuy déglu. waaw asalaamaaleykum. waaleykum salaam Alaaji Moussa. waaw ñu ngi lay delloo nuyoo bi di nuyu suñu client yëpp di nuyu suñu mbokk Senelec. di jaajëfal suñu directrice principale du commercial. mi nga xamante ni moom ak waa direction générale si jiital ci suñu directeur général Papa Mademba Bitèye ak suñu secrétaire général monsieur Moussa Dieye ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu fi yebal tey pour ñu waxtaan ak yéen waxtaan ak clients yi di ci profiter aussi di jaale suñu mbokk laayeen yi ak suñu mbokk canaba yi di leen jaale yéen it yéen waa Sud FM si suñu papa jooju di làkku fan yi passé di papa yi Adama Ndione di leen koy jaale bu baax a baax di leen jottali njaalu aussi Senelec yëpp jërëjëf ci njaal yooyu kon nag ñu ngi lay gërëm di sant sëñ Amadou Lelo kon suñu duggee tey lu ñu fas yéene waxtaanee ak mbokk yi di ñuy déglu di client yi ñëpp ñi nga xam ne jamono ñi ñooy jëfandikoo courant ci Sénégal ñu war a waxtaanee ci lu jëm ci wàllu yàqanal li jëm ci wàllu maanaam énergie bi tey suñu doon wax ci li jëm ci wàllu nag question bu njëkk mooy lan la ñuy wax ci wàllu sécurisation comptage ak lan mooy comptage mooy lan sëñ Amadou. waaw en fait comptage d'abord. pour définir ko mooy fii li nga xamante ni moom la ñuy jëfandikoo. pour xayma lu client bi di consommer ci courant. maanaam luy compter la daal luy compter la moom machine la rek bi nga xamante ni. moo nekk ci këru client bi. waaw lépp lu mu taal machine bi xayma ñaata la war a doon. ci ay kilowatt heure. kilowatt heure yooyu ci ginnaaw moom la Senelec di facturer. moom la ñuy relever. defar facture. ñi nga xamante ni tamit compteur woyofal la ñu yor. waaw moom la ñuy xayma bu ñuy jënd crédit maanaam bu ñu jëndee benn montant benn ci xaalis. ñu xayma ko ci ñaata kilo la war a doon. ñu jaay ko kilowatt heure yooyu mu dugal ko ci compteur bi. compteur bi di ko compter. di décrémenter mooy di wàññeeku saa yu taalee matériel. ba boobaa muy jeex waaw. voilà léegi nag bu ñu jëmee ci sécurisation. dafa am li nga xamante ni dañ koy tuddee normalisation. moo nekk ay normes yi nga xamante ni Senelec da ciy sukkandiku. pour protéger comptage yi protéger waale clients yi. comptage bi fan lay nekk maanaam ci compteur yi ca kër ga. waaw compteur bi comptage mooy compteur bi. waaw mooy compteur carrément bu nekkee da nga jël client bi. donc Senelec da ciy profité pour sécuriser loolu yëpp. parce que ci conformément ak disposition technique de sécurité. léegi nag normalisation yooyu dafa nekk ay kuréel yu ngi seen xel màcc ci
nu ñuy sécuriser. ñoom ñoo définir ay normes de sécurisation. donc normes yooyu ñun Senelec ci la ñuy sukkandiku pour sécuriser installation client yëpp. d'accord soxna madame Diack da nga ci am lu ci war a yokk wala. waaw comme ni ko Amadou waxee rek. normalisation mooy dëppale. installation client yi ak charte yi nga xam ne moom la Senelec teg. parce que fi mu toll nii boo ñëwee client buy def demande actuellement. dafa am ndaw boo xam ne moom la Senelec di yónni. ndaw boobu dafa am ay poñ yoo xam ne. moom lay saytu ci charte yi Senelec teg. njëkk a xool ndax déjà fi client bi dëkk. courant Senelec yegg si na fa. xool distance bi séparé poto bi gën a jege client bi. ak këram. xool boîte bi nga xam ne fa la ñuy teg compteur. ndax client bi teg na ko ci anam yi mu gën a waree. sécurisation nag day ñëw fekk. client boo xam ne amoon na courant. waaye installation bi dëppoowul ak norme yu bees wala charte yu bees yi Senelec teg. Senelec daal di def investissement daal di yónni ay ndawam. ñu defaraat installation yi méngale ko norme yu bees. maanaam suñuy xalaat suñu wax ci fànn woowu la mooy intérêt yi daanaka ci wàllu sécurisation yi bokk na ci tamit loolu pour jàppandalal askan wi ci wàllu courant sécurisation bi. pour seen i poste wala ci wàllu client bi d'abord. intérêt sécurisation ci wàllu client bi déjà. mën nañu lim li ñuy tuddee qualité de service. qualité de service. qualité de service mooy que ne yow am na doole boo xam ne ci courant da nga koo soxla. pour que say matériel di mën a dox bu baax. pour que say lumière di mën a tàq bu baax. pour que ngay bañ a am ay baisse de tension. courant buy dem di ñëw bu ñu ñëwee di sécuriser nag dinañ xool. courant boobu nga xam ne moom nga soxla fan la gën a baaxee. pour Senelec mën la kaa jox. pour que say installation di mën a dox comme ni mu ko waree. ngay bañ des fois di couper ay climatiseur wala ngay wàññi yenn appareils yi waaw ndax sa tension dafay faible. donc loolu avantage la ci client bi. d'accord beneen avantage bu sécurisation bu ñu mën a lim. pour client bi. te moo ëpp solo sax mooy kaaraange. kaaraange client bi ak kaaraange alalu client bi. parce que courant dafa xaw a doy waar. donc bu fekkee ne say installation jaarul yoon. mooy indi ay incident yi ngay gis souvent. ay lakk-lakk client yi di ci ñàkk alal ju bëri. dem sax ba ay bakkan di ci rot. donc devoir la ci Senelec. mais devoir la tamit ci client bi ci borom kër gi. mu aar njabootam. devoir la ci industriel bi. mu aar ñi nga xam ne ñoo ngi liggéey ak moom. te fi ñuy liggéeyee jege fu am courant. devoir la tamit di sàmm sa alal parce que boo defee investissement bu lourd nga ciy liggéey am ñoo xam ne tamit ñi ngi liggéey ci ginnaaw bu fekkee ne incident yooyu am na sa liggéey taxaw ñooñu seen famille tamit nga xam ne ñi ngi doon compter ci ñoom seen liggéey taxaw loolu du avantage client bi du avantage Senelec moo tax aspect sécuritaire aspect kaaraange boobu lu am solo la ci wàllum sécurisation. d'accord mais ci wàllu client bi noonu nga xam ne nag dina sàmm li nga xam ne moo jëm ci wàllu kaaraange yi njabootam ak poosam waaye tamit ci wàllu Senelec am na lu moo xam ne war na ci amay jeexital sëñ Amadou. waaw comme nu mu ko waxee. ci wàllu client bi ci wàllu Senelec tamit am na ci ay jeexantal. yu xaw a takku. parce que déjà day permettre ñu wàññi. énergie non distribuée bi mooy énergie bi nga xamante ni dañu koy togg ci centrale yi jaarale ko ci réseau de distribution te mu nekk ay pertes yi nga xamante ni kenn du ko jëfandikoo loolu da koy wàññi te loolu bu ko wàññee day tax Senelec mën a am plus d'énergie mën a si distribuer énergie ci yeneen clients yi. mais day faral di am balaa ñoo sori ci question boobu maanaam nga togg gu ëpp nit ñi jëfandikoo ko ñu tuuri la ca des. waaw ci xayma. waaw ci xayma xam nga en fait courant dafa xaw a nekk lu doy waar. mooy produit bi nga xam ne kenn mënu ko stocké. waaw daanaka buñ ko toggee rek dañ koy jëfandikoo rek wala naax saay na. waaw léegi nag lu muy naax saay noonu. fekkee sécurisation bi amul ba muy naax saay. Senelec projet yi mu am pour yokku clients yi def ay développement de vente. dafay wàññeeku. alors que bu ñu sécuriser ba nga xamante ni. perte yooyu wàññeeku na ba amatul sax daanaka. Senelec dana mën a développer la vente. jëm alimenter yeneen clients. yu gën a sori réseau bi. loolu c'est un intérêt bi nga xamante ni clients yi bu ñu leen sécuriser. ñoom it ñu sécuriser seeni installation. bu ñuy soog a def abonnement. dana permettre ñu mën a dem ci loolu. beneen bi mooy aujourd'hui sécurisation bi tamit dana dimbali client bi. ndax bu ñu sécuriser dañuy poser la ñu naan coffret benn boîte la. bu ñu def ci biti. ci buntu këru client bi. te bu ñu ko fa defee fa la ñuy dugal compteur bi. dana tax ba bu ñuy relever client bi. du bëri ay contestation ndax agent bi du am difficulté pour relever. ndax boo jëlee yenn village yi ak yenn quartier yi. bu ñu fa demee di relever dañuy am ay problèmes yu bare. maanaam kër gi tëj na fekk ñu fa. voilà kër gi tëju na
léeg-léeg compteurs yi ci bu ñuy tabax kër gi dafa yàgg. waaw nit ñi xaw nañu kiiwaat tuuti transformé. bu ñu transformé compteur mën na nekk ci ay néeg. léeg-léeg mu nekk ci ay wanag. donc c'est pas commode. ngay ñëw ci kër. di relever di dugg ci ay néeg. wala yu ni demee. yooyu nag bu ñu ko fa fekkee. Senelec day jël engagement. sécuriser. parce que da am nañ service technique yi nga xamante ni. saa yu ko commercial bi remonté. ne ko compteur bii kat. endroit bu mu nekk ça permet pas la sécurité des personnes et des biens ñoom dañuy jël benn budget envoyé fa ay nit ñu xool ban emplacement moo gën a yamb pour ñu génnee compteur bi sécuriser ko ba nga xam ne nit ñëpp dañuy nekk ci mais na ngeen di xamee ni c'est rek na lay xamee ni donc installation yi am na sécurité am na kaaraange gi moo ngi fa ndaxte tamit nit yi d'habitude da ngay gis ni léeg-léeg daal yu jéggi dayoo ngay gis waaw en fait Senelec mën na xam ne am na sécurité am na kaaraange parce que bu ñu wàcc ne Senelec am na lu ñuy tuddee ay agent de contrôle ak ay releveur yi nga xamante ni bimestre bu nekk dañuy dem ci këru clients yi di saytu la fa nekk di saytu seeni consommation di contrôler installation wu clients yi bu ñu demee di contrôler dañuy def ay fiches yi nga xamante ni ay fiches d'intervention la à chaque fois bu ñu demee ci client bi dañuy relever lépp lu fa nekk comme anomalie mooy la nga xamante ni jaarul yoon wala xaw na tegg yoon tuuti bu ko defee ñu jox ko ay services techniques comme service u madame Diack par exemple bi nga xamante ni moom ci loolu la gën a loolu la gën a di yëngu ñoom service am yi bu ñu demee def étude ne pour ñu yokk sécurité wu client bi yokk sécurité wu installation yi améliorer revenu wu Senelec nii la ñu war a def ak nii bu ñu ko xaymaa ñoom ñu jël seeni équipe ñu dem liggéey ko beneen bi ma la mën a yokkal mooy tey boo xoolee client surtout yu am woyofal yi léeg-léeg dañuy def ay déclaration de panne yu bare waaw déclaration man sax ci laa bokk voilà donc ça permet ñu régler waale problème boobu dëgg la parce que déclaration de panne yu bare yooyu yëpp lu koy waral mooy installation yi nga xamante ni dañu xaw a manqué sécurisation bu ñu sécuriser installation yi ba compteur bi am sécurité panne yooyu day wàññeeku dëgg la et bu boobaa ñun ñëpp dañuy nekk ci jàmm dëgg la waaw donc mais yow nee nga madame Diack moo yor wàllu woowu ci wàllu client sécurité mais na la ñu mën a xamee ni donc loolee nga xam ne moo jëm ci wàllu yor kaaraange lii di coffre yu yëpp ci jëm client bi moo koy fay wala yéen yéen a koy seen ndodd la nekk non sécurisation c'est gratuit Senelec moo du ay frais yoo xam ne daal client bee ko ci client bi du ko jël en charge Senelec mooy jël ci poche am wala ci ay investissement au partenaire am daal di ñëw fekk installation yi daal di réaliser travaux yi donc bu ñuy def sécurisation comme ni ko Amadou waxee am na benn boîte bu ñuy jël daal di koy teg ci buntu kër gi am na tamit genre lu ñuy tuddee tube PVC moom la ñuy lal ci buntu kër gi fil bi nga xam ne mooy jóge ci poto bi day jaar ci tube PVC boobu daal di dugg ci boîte bi daal di alimenter suñu compteur te bu duggee ci boîte bi alimenter compteur bi am na lu ñuy tuddee scellé mooy plomb scellé dafa am numéro des fois nga gis scellé yu bleu wala nga gis scellé yu jaune wala nga gis scellé yu rouge pour client yu mag yi la yooyu scellé yu rouge donc scellé boobu mooy wane ne compteur bi jëlee nañ ko labo aan teg nañ ko ci client bi respecté na bépp norme teg nañ suñu scellé mooy tëj nañ ko ça veut dire que kenn amul droit accéder ci suñu biir compteur wala di pour manipulation wala quelque intervention que ce soit mais na ngeen koy tëjee dafa am ay loo xam ne caabi la wala à part mooy plomb boobu ma lay wax voilà boobu boo ko tëjee pour mu dañ rek ça veut dire que am na vis booy dindi ci compteur bi pour que scellé bi mën a dagg mooy scellé boobu mooy permettre client bi pour mu accéder ci compteur wala benn nit pour mu accéder ci compteur bi il faut mu dagg scellé boobu moo ñuy permettre ñun ñu mën a xam ndax nit jéem naa laal compteur bi ou pas mais pour ñëwaat ci sécurisation bi il faut savoir que c'est gratuit Senelec moo koy jël en charge mais bu dee nag installation bu bees tàq client buy def demande d'abonnement kooku nag moom mooy jëlal en charge travaux yi donc sécurisation pour ñi nga xam ne amoon nañ installation bu pare la te méngoowul ak charte yu bees yi ñu ñëw defaraat ko d'accord loolu daal mu doon loo xam ne service après-vente bu ngi leen di defal la c'est ça mais aussi il y a une partie sociale par exemple am na benn projet de 37 500 ménages yu ñuy nekk di def nii ñooñu jotuñu sax am courant mais seen loxo jotul seen ginnaaw mënuñoo defar seeni installation boobu yooyu Senelec da koo jël dugal ko tamit ci cadre sécurisation bi donc ñëw fekk ñooñu seen kër defaral leen installation interne bi ba pare daal di leen tegal coffret xëccal leen courant loolu ci wàllu social Senelec mais ñu
nga gis ni maanaam coffret comptage yi lu tax ñu koy installé alors que compteur yi dañ ko daan teg ci maanaam bant bu njëkk. ñëw rek daaj benn menuisier ñëw defal la coffret teg rek après waa seen rek ñëw wiiseel la nga dem son léeg-léeg fii li génn ak yooyu mais lu tax loolu. waaw toujours pour aspect sécuritaire rek. lépp ci kaaraange la. parce que fi mu toll nii avant compteur daawuñu leen teg ci buntu kër. waaw munoo jël compteur nag teg ko ci buntu kër ba pare bu ko teg ci tableau. waaw nawet bi fekk ko fa. waaw compteur bi lakk mu gën a jur leneen. moo tax ñu koy dugal ci boîte boobu. nga waaw xam boîte ne boobu waaw. bu nawet bi ñëwee ndox bi du mën a pénétrer. ñu dugal ko ci biir. mais defal ngeen ko boo tax ni daal lépp loo xam ne ndox buy warangaan ci miir beeg wala ci pegg wala ak lépp dara du dugg. voilà loolooy norme am na norme yoo xam ne. boîte bi da koy respecté. te Senelec am na service normalisation. boo xam ne mi ngi liggéey tamit pour normaliser coffret yooyu. ndax am na coffret yoo xam ne Senelec moo koy jëndal boppam. mais clients yi tamit dañuy dem ci quincaillerie yi. wala yenn yi di jënd coffret. donc ñi ngi liggéey ci terme normalisation de telle sorte que coffret yëpp mën a méngóog. ni nga xam ne noonu la wala tëralee. pour mën a protéger installation yi. d'accord sëñ Amadou lu tax ñuy maanaam di ko limiter ci propriété quoi maanaam compteur yeeg yooyu ah. waaw balaa sëñ Moussa balaa may tontu si laaj bu intéressant boobu. waaw muy coffret yi. waaw damay xaw a compléter tuuti. waaw parce que comme madame Diack nu mu ko waxee léegi. ci projet 37500 compteurs bi nga xam ne Senelec am na ko. boo seetloo fan yi passé. bëri woon na lu ñuy dëgg ay marché yuy lakk. waaw bëri na lool. te saa yu lakkee. amaana sax léeg-léeg du Senelec. waaye chaque fois ñun Sénégal bu dara amee rek dañu naan Senelec la. moo tax it ci à l'instar de projet boobu am na beneen projet bu Senelec jël ba nga xamante ni sécurisation la ñu tuddee 20 000 cantines dañu dem ci ay marché xool marché yi nga xamante ni am na ay difficultés yu bari ci sécurité électricité ñu tànn leen dem defal fa ay installation sécuriser 20 000 clients ci marché yëpp bu ñu sécuriser clients yooyu da nga gis ne ci marché yooyu panne yi pratiquement dootul amati ba pare lakk-lakk yu ci marché yi Senelec jël na ko en charge ci sécurisation boobu ba nga xam ne bu ci yàlla defee suutura lakk-lakk yooyu dana xaw a wàññeeku bu baax mais lu ci ëpp nag dañuy joxoñ baaraam maanaam naan ci wàllu installation yi la waaw loolu clan installation yi nga xam ni jaar yoon yi la wala ci waaw xam nga dañuy joxoñ installation yi d'accord amaana installation yi am nañ ci part de responsabilité lu tax ñu am ci part de responsabilité mooy clients yi nekk ci marché yi léeg-léeg du ñu yem ci installation bu Senelec réceptionné woon mooy bi ñu defee abonnement ba Senelec ñëw xool saytu ne leen lii baax na mën ngeen cee am courant ci lañ war a yem mais duñ ci yem dañuy woo yeneen électriciens ci ginnaaw xool seeni naataanga yu amul courant ñu leen di xëccal ay fil ci kaw dabbal yooyu nag léeg-léeg du am benn sécurité pour éviter yooyu nag dañu ñun bu ñu demee ci projet 20 000 cantines yooyu yu demee noonu yëpp dañ koy dindi def fa ay coffret def fa ay compteur mais yombalal ko askan yombalal nañ leen ko bu baax projet social la daal projet social la parce que client bi du fay dara ci sécurisation bi Senelec moo koy jël si di nga ñoo wax maanaam ci limite de propriété bi man tax ñu def compteur bi ci loolu rek waaw xam nga limite de propriété bi mooy li ma wax sànq tuuti xam nga tey compteur bi bu nekkee ci biir kër gi dafa bëri ay difficulté ndax léeg-léeg ñu am ay clients yu ñëw def ay réclamations ci seeni facture ne la kat man sama facture dafa cher parce que facture bi amaana léeg-léeg toog na ñaari weer kenn relevé wu ko ndax kër gi kenn newu fa bu ñu xëyee ñëpp dañuy xëy liggéeyi tëj kër gi compteur baa nga ci biir donc bu ñu sécuriser génnee compteur bi ci buntu kër ga heure bu ñu ñëwee dinañ mën a relever ba pare beneen bi mooy incident bu amee ci compteur bi waa koñ bi gis na incident am na bu ñu wooyee Senelec si suñu service dépannage bu ñëwee du ñu dajji kër du ñu xaar borom kër gi danañ mën a intervenir directement pour sécuriser les personnes et les biens donc looloo tax ci norme bi ñu ne compteur yi c'est toujours en limite de propriété et loolu dañuy faciliter aussi ñun Senelec suñuy contrôle ak intervention yi ñu mën a am yëpp maanaam doo leen am gàllankoor ci pour accéder ci seen i bërëb ak yooyu mel noonu waaw suñu doon ñëw ci di fàtte mbokk yi tey yéen a ngi seen émission pencum Senelec tey ñu dalal fi soxna madame Diack di Ndeye Khady Doumbia bi nga xam ne mooy chef service suivi donc consommation ak client ak ki nga xam ne moo di Amadou Lelo di chef service pratique commerciale ak relation client bëgg naa la laaj ci madame Diack ci li nga xam ne moo di ban client rek la ñu war a sécuriser est-ce que ki ca kër ga la wala tëb bu ca usine baak wala kër yooyu nga leeral ñu tuuti. sécurisation moom client yëpp la kaaraange moom ñëpp la. kaaraange ñëpp la concerne. waaw donc client ba ca gën a ndaw ba ga ca gën a mag. képp koo xam ne say installation
installation répondrul ci normes yi la respecté wu charte yi Senelec dina yónnee ay ndaw ñu sécuriser ko ñëpp la concerné. d'accord suñu ñëwaatee ci sëñ Amadou Lelo bëggu naa la laaj nag maanaam en cas de sécurisation comptable est-ce que li nga xam ne moo di client bi moom mooy toujours responsable ci li jëm ci wàllu appareil comptage bi wala am déet. waaw xam nga compteur bi moom. dès l'instant que ñu teg ko ci këru client bi. rek il reste sous sa responsabilité. moom en fait du propriété moomul compteur. moomu ko. compteur bi Senelec da koo loué propriétaire bi. ah d'accord Senelec da ko tegal. moom buy déménager day résilier Senelec récupérer compteur bi wala am na possibilité aussi Senelec bàyyi fa compteur bi. pour keneen kuy ñëw. mais client bi moom mooy yor responsabilité. kaaraange compteur bi. lépp lu ci amit client bi la ñu mën a topp ñun. Senelec. pour compléter Lelo ci li mu wax noonu. dafay am client yoo xam ne dañuy yaakaar ne ñoo moom compteur bi. da ngay ñëw ci kër sax ñu ne la diw ba muy dem daf maa jaay compteur bi. waaw loolu dañ koy dégg léeg-léeg pour ñaaxaale askan wi ne leen compteur bi Senelec da koo loué client bi. client bi moomu ko. kenn amul droit pour jaay kenn compteur. sooy ñëwee Senelec da lay jox compteur nga def sa abonnement nga consommé. sooy dem nga dem résilier ji. compteur bi jóge ci sa tur. comme ça keneen kuy ñëw compteur bi nekk ci responsabilité am jàll ci turam. waaye amoo droit di déplacé wu. di toxu gàddu compteur bi yóbbaale ne yaay borom. d'accord compteur bi Senelec moo ko moom. dëgg la ci jamono ji nag moom nit ñi askan wi léegi ñu joytu bu baax a baax li nga xam ni moo di nag ceeraange lii di facture yi. waaw loolu nag di ngeen ci indi leeral tuuti. waaw léegi en fait facture yi. waaw cher na de léeg-léeg. waaw li askan bi war a xam mooy que ne njëgu courant bi. waaw nekkul ne Senelec moo koy tëral. dafa am lu ñuy woowee commission de régulation. bu état bi tëddal. waaw ñooy saytu. ne courant bi kat war naa yokk. courant bi kat war naa wàcc. Senelec moom day ñëw rek appliqué. benn kuréel la buy saytu loolu di tëb di ci waxtaan mais nekkul ne Senelec mooy jékki-jékki rek tëb yokk wala tëb wàcc wala fixé ay prix. non Senelec day appliqué rek prix yi nga xam ne moom lañ ko tëralal. mais nag comme fi mu toll nii ñi ngi nekk ci période tàngaay. waaw période tàngaay lépp li nga xam ne day gën a consommer courant. clients yi dañ koy utiliser. climatiseurs yi day tàkk. ventilateurs yi day tàkk. frigo yi. donc booy xool phénomène boo xam ne day ñëw di dem la. bu seddaay ñëwee mu wàcc. bu tàngaay ñëwee mu yokk loolu donc moo koy waral. d'accord mais yan conseil ngeen di jox maanaam ñi nga xam ne ci jamono ji nga xam ne jamono tàngaay la sëñ Amadou ci li nga xam ne nag moo daal facture yu seer yi. ñi réclamation yi xam naa nag dana bari léeg-léeg moom jamono. waaw wax nga dëgg nag de fu nekk ni moom réclamation ci cherté facture moom xaw naa takku lool. waaye nag bon comme ni ko madame Diag waxee. période bi la. ndax tàngoor bu jotee. ba pare tàngoor bi dajeek vacances scolaires. xale yi nekk ci kër gi. chaîne Mickey yi di daw. télé yi duñu fay. jeux vidéo yi di daw donc loolu yëpp. ça day yokk consommation client. waaye ñun mën nañ jox clients yi ay conseils. bon mën nañ leen jox sax bu fukk ak juróomi conseils. yi nga xamante ni. buñ ko defee amaana seen consommation courant mën na wàññeeku bu baax a baax. lu njëkk li mooy appareil buy consommer courant kenn du ko surchargé. maanaam surchargé mooy lan. mooy da nga koy jox lu mu attan. boo jëlee ci misaal par exemple nga jël benn climatiseur. waaw nga def ko ci salle de conférence. bi nga xamante ni armoire la am. nga def ko splitu 2 cheval. split bi moteur bi du mës a taxaw. day continuer di tourner. à temps réel nga jël frigo la nature a horreur du vide. li nga xamante ni dafa war a am benn capacité de charge. nga bàyyi ko noonu amul dara nga def ci benn bouteille yu ndox kese. waaw kooku tamit day indi consommation yu yokku. dëgg la. donc parce que frigo fu mu nekk. air bi dafa war a circuler. waaw boo ko chargé aussi ba mu ëpp capacité am. air bi du circuler. mais jamono ji moom xam naa defuñu loolu ndaxte ndawalu tabaski bi ba léegi moom ci frigo yi. waaw léegi aussi. il faut que thermostat yi. ñu leen di régler. ci congélateur yeeg frigo yi. ndax thermostat moom mooy permettre frigo bi bu yeggee température optimale la. mooy température bi nga xamante ni. moom la war a congeler. wala moom la war a seddee. bu fa yeggee rek mu fay. loolu c'est même valable pour les splits. ak climatiseurs yi c'est valable. bu yeggee par exemple climatiseur bi nekk fii bu ñu ko régler 28 degrés. salle bi bu nekkee 28 degrés rek moom day fay boppam. bu fayee boppam boobu moteur bi taxaw na. day yaxanal suñu consommation énergie. mais bu ñu ñëwee par exemple ñu xam ne
ci biir salle bi. ñun pour ñu mën a nekk à l'aise. waaw il nous faut juste 26 degrés. ñu def climatiseur bi 17 degrés. tant que salle bi nekkul 17 degrés thermostat bi du réagir donc du fay. moteur bi day tourner à feu continu. loolu du yaxanal. donc dañuy xool li nga xamante ni ci loolu la ñu soxla. exactement ci appareil bi ñu jox ko. ba pare appareil yi il faut ñu leen di defal entretien périodiquement. Les condensateurs et autres moteurs yi. chaque 6 mois war nañu mën a def entretien. parce que appareil bu ñu ko defee entretien moteur comme nit la rek day noyyi. waaw day étouffé. day sonn. bu sonnee day continuer di tourner. waaw ba pare ay frigo waruñu leen a teg ci endroit yi nga xamante ni. day tàng trop. par exemple nga jël frigo teg ko ci biir waañ. mu tàng trop. jege gaz bi jege four bi. air bi du circuler. waaw. bu boobaa tàngoor bi pour moom mu atteindre température am de congélation day xaw a jafe. waaw. d'accord ensuite il faut que ñuy nettoyer. si biir par exemple frigo yi. di nettoyer waale ci ginnaaw parce que nga gis léeg-léeg ci ginnaaw mu poussière. ba yàqu. il faut léeg-léeg ñu koy nettoyer di dégivrer. waaw parce que 3 millimètres de givre bu nekk. dana yokk ci consommation frigo bi 30%. daanaka boo jëlee 100 francs yu nekk. 30 francs yi givre bi mën na koo yokk. moo ko yokk kon nag gars yi donc il faut ñu dégivrer frigo yi. aussi ñuy xool étanchéité bi. mooy léeg-léeg nga tëj frigo. nga teg boo tegee sa loxo wala nga def ci muusu saabu léeg-léeg. nga gis ne muy peer di génn ngelaw di génn. loolu ça veut dire que étanchéité bi baaxul. day am échange d'air ak l'extérieur. bu boobaa tamit day bloqué. thermostat bi du fonctionner nu mu war a fonctionner. dëgg la donc loolu ce sont des problèmes. ensuite am na appareils yi nga xamante ni dañu am ay radiateurs. waaw mooy genre four yi. voilà yi nga xam dañuy gérer ay sources de chaleur. dëgg la yooyu tamit. day yokk consommation. mën na ko yokk même ba 3%. waaw loolu moom yéeme na. donc yooyu te bu yokk consommation nag. c'est pas parce que appareil bi la rek moo ko yokk. c'est parce que endroit bu ñu ko def. c'est pas aéré. dëgg la nga jël benn congélateur. nga def ko benn four par exemple. waaw nga def ko ci endroit bi nga xamante dafa serré ba mu ëpp. du am benn ngelaw bu fay jaar. dina la toggal la nga soxla. dëgg la ci courant. mais consommation yi dana yokk en moyenne de 3%. absolument donc boo amee loolu da nga ko war a def fi nga xamante ni. xaw na yaatu tuuti ngelaw li dana fa jaar. dëgg la. boo xoolee tamit étanchéité bi. bu amul ba nga xamante ni boo jëlee benn feuille de papier boo ko ci keppee. boo xëccee mu jàll. ça veut dire que amul étanchéité. loolu tamit day yokk consommation. dëgg la frigo it da ngay gis surtout ci sama mbokku séeréer yi. waaw nga xam ne ñoom xamuñu woon glace léegi lañ koy soog a xam. waaw dañuy dugal ndox mu sedd ci frigo. chaque 2 minutes kenn ñëw tijji tëj. tijji tëj. loolu tamit ça augmente la consommation des appareils. waaw mooy ñuy ubbi tëj ak voilà ubbi tëj da nga gis frigo bi nga xam ne si 1 heure de temps dañ ko tijji tëj fukki yoon wala ñaar fukki yoon. loolu day yokk consommation frigo yi. ensuite li nga xamante ni dañuy léeg-léeg dañuy jël ay aliments. waaw juste yi nga xam dañ ko bëgg a dégeler. waaw boo ko congelé ba mu kii nga bëggal dugal ci four pour dégeler. amul njëriñ. teg ko à l'air libre mu dégeler. parce que yaa ngi consommer de l'énergie inutilement. dëgg la waaw. bon loolu léegi 8e kii bu ma leen mën a jox. waaw mooy booy teg frigo aussi. waroo ko teg comme ñun ñuy def sës ko ci mur. da nga war a bàyyi benn distance. entre moteur frigo bi ak grillage buy nekk ci ginnaaw bi nga xam ne fa la gaz bi di circuler. da ngay bàyyi benn distance bu ndaw. digganteem ak mur bi. distance bu mën a dem ba 5 centimètres. ce qui fait que ngelaw li dana circuler mu noyyi. dëgg la. et puis frigo. ngay xëy comme ñun ni ñuy def di fay di taal. naan damay économiser énergie en réalité économiser woo énergie. ah oui parce que frigo bu thermostat bi baaxee. moom mooy fay boppam. mais gis nañ ni ñu nga xam ne dañ naan maanaam guddi gi rek la ñuy taal bëccëg gi ñu bàyyi mus duñ ko. xam nga appareil boo gis. waaw appareil boo gis dafa am puissance de démarrage. c'est-à-dire sooy taal dafa am appel de courant bu muy def. donc appel de courant boobu mën na des fois sax duy yàgg mais ëpp li nga xam ne moom lay doxee en temps normal. dëgg la. donc da ngay gis ñoo xam ne dañuy am seen frigo mais su amee problème. réparateur yi dañuy dindi thermostat bi daal di koy direct. waaw te thermostat boobu moo am solo ci frigo bi. ndax moo koy taal di koy fay mooy xool ban température moo baax muy taal. ban température mooy wàcc mu redémarrer. di ko taal di ko fay. mais li tax ñuy def direct boobu c'est parce que
parce que peut-être duñuy xam nuñ ko war a réparer. En général. nga dem ci yenn yoo xam ne seen liggéey. effectivement jànguñu froid. waaw dañoo nekk ñoo xam ne dañ cee yàgg rek. en général bu ñu amul benn solution dañ koy direct. te thermostat boobu dafa am solo. que ce soit ci frigo bi que ce soit ci clim yi tamit. beneen aspect tamit bu am importance mooy. par exemple nga am benn salle bu mag. nga dem teg fa benn clim 1 cheval comme ni ko Lilo waxee. clim boobu da nga koy sonal. waaw parce que mënul seddal salle bi. waxuma naa nag nga def ko 18 degré loo xam ne yow 18 degré. fu mu boo ko amee normalement war ngaa sàngoo mbàjj. dëgg la soxla woo ko. donc il faut consommer utile. nga jël température de confort bi nga xam ne moom nga soxla. nga daal di koy régler sa clim. de telle sorte que dinay mën di noppalu. ndax courant buñ koy calculer. ci li appareil bi di xëcc la. mais ak ci durée bi nga koy taal. donc appareil bu fekkee ne day tàq di fay. durée boobu day wàññeeku. calcul courant bi day wàññeeku. mais buy tàq en permanence. te du taxaw courant bi day gën di yokk. consommation bi day gën di métti c'est appareil di gën a gaaw a màgget. ndax luy daw te du noppalu. bu yàggee day sonn. d'accord ci conseil yooyu kon nag ngeen gën a joxe noonu bokk na ci est-ce que yeneen tamit war ñu ko gën a xoolaat ci fano ndaxte gis nañu tamit soxna yi ci wàllu maanaam yaa ngi ko doon wax bu ñuy décongeler léeg-léeg ñu dolli ci wala ñu fay ci yoo xam ne yooyu est-ce que mënul indi amul yeneen conséquences yoo xam ne mën na indi ci kii bi. waaw en fait conséquences yi yu gën a bëri daal. mooy du ñu yaxanal. courant bi moom lu mu ciy lekk day bare. parce que four bi bu ñu ko taalee pour décongeler. mën na ko décongeler. absolument day mel nu nga gis léeg-léeg nga gis nit ku yor ñam bu tàng. au lieu que mu ëpp ko mu teg ko ci à l'air libre mu sedd mu tijji frigo def ko fa. waaw mu ngi créer ay problèmes. day sonal frigo bi ba pare day yokk consommation énergie am. absolument amul benn njëriñ. am na solo kon nekk di fàttali mbokk yéen a ngi seen pencum Senelec tey ñuy waxtaanee ci wàllu yakkanal lii di courant bi ci kër ga ak ci bërëbu liggéeykaay ak yëpp yi nga xam daanaka dégg nga ñi nga xam ne seen xel daa màcc si fànn woowu ci conseil yi ñu ci joxe ak yooyu kon nag xanaa ñu ubbi ligne bi tuuti nag bu nekk am na ñu bëgg a samp seen i laaj tuuti ñu daal di woote si 33 825 18 30 bi ñu daal di jël ñaar ba ñett daal di comment continuer waat laaj yi ndaxte nag am na yoo xam ne bëgg nañ si sóobuwaat laaj bu baax a baax gannaaw nag ba ngeen dégloo ki nga xam ni moo di soxna Ndeye Khady Doumbia madame Diack bi nga xam nag mooy chef service suivi consommation client ak ki nga xam ne tamit moo di sëñ Amadou Lelo bi nga xam ne mooy chef service pratique commerciale ak relation clientèle ca la ñu indi ci leeral nag ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu li nga xam ni moo jëm ci wàllu compteur yi nañ ko war a taxawee ak ci li jëm ci wàllu kaarange gi jëm ci kër ga ak tamit nan lañ ko war a taxawoo ak yooyu yëpp boo daal li nga xam ni mooy lañ fa def mu nekk loo xam ni dinañ ci mën a jëfandikoo gu mucc ayib si 33 825 18 30 bu nekkee am na ñu nekk ci ligne bi ñu daal di leen dalal bëggoon nañ nag ñëw ci li nga xam ni moo di lii di frigo yi léeg-léeg da ngay gis maanaam comme bu nekk sama kër moom laay jox exemple sax daanaka am na plus de 10 ans waaw maximum léegi est-ce que remplacer ko ak yu mel noonu ak remplacer kook yooyu ni ci mel yan jafe-jafe ñu jël ñu ci ligne bi ba pare daal di ñëw ci question bi asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. waaw ku baax ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay di leen gërëm. jërëjëf. Mouhamed Thiam Malicounda Mbour. waaw Thiam na nga bisimilah Mohamed. waaw bëgg intervenir ci émission bi. nga cee yow la ñuy déglu sëñ Thiam. waaw man dama dëkk Malicounda. dama amoon compteur yu njëkk yi après ba compteur à carte yi ñëwee ma changé. waaw pour man maa insisté sax sama soxna ba mu doon sax mais maa insisté ni ko tôt ou tard compteur yooyu rek moom mooy dox. mais malheureusement dama nekk en bout de ligne. waaw sama compteur guddi gi bu ñëpp taalee rek. bu courant bi faible rek dafay disjoncté. waaw guddi gi sax presque 2 ans léegi dem naa Senelec Saly intervenir ñëw nañu def nañu lu nekk mais dina coupé lu mat 50 fois si guddi gi day tàkk di fay. dëgg la. waaw après ñu expliqué bu ñu ne ma soo amee baisse de tension pour sécuriser appareil yi daf koy coupé. day coupé courant bi après su tension bi ñëwaatee normal mu tàkkaat. mais def naa lu nekk mais moom te vraiment ça m'indispose ak tàngaay bi guddi gi ñun balaa ñuy nelaw rek il faut ay 2 heures matin 3 heures matin ba nit ñi coupé seen lépp. nit ñi doog am courant. waaw vraiment ça nous indispose
même sama jàngu doom yi sax daf see reflété parce que mootuñu jàng guddi. D'accord. mootuñu à partir de 20h 21h rek mu commencé tey xuy kamaj vraiment man daal lu ma sikki Senelec ñoom ñoo indi compteur à carte yi c'est bien c'est des compteurs intelligents. mais su seen production courant doyul. bu ñu indi problème nañu bàyyi compteur yu njëkk yi rek. D'accord. man insisté naa pour ñu delloo ma sama compteur bële mais te compteur bi toll na benn période parce que lu indi loolu sax compteur bi ma ci composé boobu amuloon problème. mais dafa jékki-jékki rek pendant 2 semaines mu dof compteur bi dof dama si dugal 10 000 francs léegi en 24 heures mu lekk ko. Très bien. te du ma taal dara dama fay frigo bi yëpp mu tam soo wootee ñu ne la effectivement du woon nga si démb. 10 000 kii mais doo xool loo consommé. Très bien. après ñu ñëw changé ma compteur boobu ñu ma changé nag moo indi problème boobu si la commencé quoi. D'accord Malicounda. voilà et puis encore dama doon wax mooy compteur yi ñuy def si biti. Senelec c'est bien ñu def ko si biti buñ kii mais amul sécurité. waaw parce que sëñ Thiam. doom bàyyi compteur bu ñu def si biti man su ma bëggoon ñëw def dara sa biir kër. guddi yaa ngi nelaw dama ñëw dévisser ko couper compteur bi. ba am ko voilà allo. waaw ñooñu la ñuy déglu waaw allez-y. waaw léegi su nit un malfaiteur bu ñëwee démonter coffret bi. coffret bi tournevis rek koy dem dindi. mu accéder si compteur bi couper courant bi léegi waa kër gi du ñu am courant. Très bien. mu dugg si def lu ko neex si biir après kii ñoo waroon nañu seet beneen système mais génne compteur si biti amul sécurité. jërëjëf sëñ Thiam. voilà jërëjëf maa ngi leen nuyu di leen sant wa salaam. ñoo ngi lay gërëm de sant ñu gàttal question yi parce que waaw li ñuy def si waxtu bëritul su nekk am na keneen ku nekk si ligne bi ñu daal di koy dal 33 825 18 30 balaa ñu continuer si laaj yi waa acca bisimilah ñu jox leen ngeen tontu laaj boobu ci li nga xam waa am na ñu dugg xaaral ñu jël quelque rek comme ça ñu mën a libérer. asalaamaaleykum maaleykum salaam. sëñ Moussa Thiam Abdoulaye Sall moo lay woo Kaolack. waaw sëñ Sall bisimilah. waa kañ dafa am question bu ma bëggoon a poser. allez-y. parce que dama nekkoon Dakar foofu juste unité 13. ma abonné woon compteur prépayé yi. compteur prépayé. bi ma ko jëlee bi may doxu di ñibbi si Kaolack fii. ma démonté woon compteur bi parce que man kii bi laa soxla woon coffret bi laa jënd parce que bi may doxu foofu. dégguma la nag moo tax quoi suma téléphone bi am problème. dëgg la léegi bi may doxu foofu. dama démonté suma coffret léegi xale bi jëlaale compteur bi dugal ko si biir coffret bi ma indi ko ba Kaolack. alors bi ma ñëwee ba Kaolack ba gis compteur bi. laa jëlaat compteur bi yónnee waat ko Dakar kër ga ma dëkkoon. d'accord jël suma coffret monté fii. d'accord li taxoon ma def loolu parce que borom kër ga dama ko waxoon ne pour mu jënd coffret bi. mais moom mu ne du jënd coffret bi alors là man damay démonté suma coffret. mais bi ma ñëwee ba fii ba léegi dama dégg nag kii ne. normalement dañoo waroon a résilier contrat bi. waaw yooyu itam xaw ma nag exactement. très bien savoir. ñoo naa fii abonné waatal nañ ma même compteur préféré la. d'accord si jërëjëf sëñ Sey ñu jëlaat benn rek ba ñaar ndax ci asalaamaaleykum allo allo. waaw ñu jël ca tontogum ñaari laaj yooyu ñaari interpellation yi sëñ soxna madame Diak Aïcha bisimilah ñu waaw. waaw pour tontu ci première question bi. mooy compteur bi nga xam ne nee na day am difficulté. ci tension bu guddee. ndax compteur bi courant bi day dem di ñëw. en fait compteur yi bu ñu leen di defar. wala bu ñu leen di commandé. dafa am ay normes yoo xam ne moom lay respecté. dafa am tension boo xam ne bu ñëwee bu ëppee. compteur bi dafa am protection. relais bi day tijjeeku. pour protéger client bi. am na tension boo xam ne tamit bu wàccee ba mu ëpp. relais bi tamit day tijjeeku. ndax compteur bi en même temps day mel ni comme disjoncteur bi ci sa kër ni muy protéger. noonu la compteur bi di protéger. moo tax bu qualité de tension bi normalul compteur bi di relais bi tijjeeku. bu tension bi normalaatee relais bi di ñëwaat. moom nan la war a def boo sécuriser ba sax pour muy am courant à temps normal. clients yi nga xam ne ñiy nekk en bout de ligne. am na ay travaux yu waa distribution di mëne. pour amélioration qualité de service bi. parce que kooku amélioration qualité de service moo koy mën a aider. mooy mën a permettre tension bi mën a dellu. fi nga xam ne
compteur bi day dox normalement. pour que gàllankoor yi nga xam ne mi ngi koy am depuis lors. mu mën a dañ. il faut que waa Senelec daal di ñëw def. am li ñuy tuddee amélioration qualité de service. voilà ci goxam wala ci kër gi. ci goxam lay doon. waaw parce que du nekk moom rek lay impacté. ndax réseau bi la ci boppam réseau bi la. voilà d'accord sëñ Amadou. waaw en fait lu madame Diack wax daanaka amul lu bari luñ ciy yokk. ndax c'est loolu kese la client bi la ñu war a def. pour client bi am courant bu normal. léegi nag lu ñu mën a def mooy bu ñu génnee ci émission bi. waaw dinañu xool ak waa service distribution centre ouest. waaw mooy ak waa Mbour. pour xool nan la ñu mën a def. ba accélérer amélioration qualité de service. côté boobu mu nekk. xam naa bu ñu noppee ci émission bi dinañ jël ay coordonnées très bien pour am numéro compteur am ak ñoomin seen. ñu wax ak waa service distribution. kon sëñ Thiam bu émission bi jeexee rek 20h pile nga woote. waaw deuxième question bi. léegi deuxième question bi mooy ki ne Kaolack. waaw moom de. waaw moom la moo nekk Kaolack waaw. madame Diack mu ngi ma naan bu nekk avant bu nekk Kaolack bi tamit. sëñ Thiam waxoon na ay problème insécurité waaw ci compteur yi loolu la ma madame Diack di signaler. léegi problème insécurité yooyu en réalité. ki nga xamante ni dafa bëgg a dindi coffret bi. comme nu ñu wax ñun on l'a protégé. dañ ko protégé ba nga xam ne nu mu ko yaakaaree. dindi bi yombeewul noonu. du jël tournevis rek dindi. déedéet. dañ ko protéger. ba pare ki koy dindi. il s'expose à des risques d'électrocution. donc gëm naa ni malfaiteur du hasardé wu pour dem di laal courant. ndax lam fa mën a fekk. boo moytu du yegg si kër waaw te le fait que ñu def ko ci biti. comme li ma wax sànq sécurité am la moom. suñu sécurité la. te ci bokk na ci li koy aar. ndax bu ñu ko defee ci kër gi. compteur bi am ay problème yàlla tere mu nekk jël feu par exemple. ñun bu ñu ñëwee nan la ñuy intervenir. duñ ko mën. mën na indi ay jayo. bu nekkee ci biti ñun saa yu ñu ñëwee. suñuy équipe heure bu ñu ñëwee quelle que soit l'heure de la nuit. ndax waxtu bu mu mënti doon ci guddi Senelec mu ngi liggéey. ndax am nañ suñuy équipe yu liggéey 24 heures sur 24. équipe yooyu bu ñu ñëwee danañ ko mën a dépanner. danañ mën a sauver li ñu nga xamante ni mën nañ ko sauver bu nekkee problème bi ci compteur bi la nar a jege. d'accord waaw looloo tax. mais waaw allez-y. waaw léegi pour anticiper. ki nekk Kaolack. waaw compteur bi comme lu ñu wax ci responsabilité am la nekk. donte yóbbu na ko Kaolack compteur du toxu comme ni ko madame Diack waxee sànq. parce que lu bëri ñun on a beaucoup de difficultés yi nga xamante ni ci loolu la. si même si à Dakar ci banlieue bi. da ngay gis ki nga xamante ni dafa ne. man dama yàkkamti. jaay ma sa compteur. xamoo ne boo ko jaayee compteur bi. problème bu am ci compteur bi. comme résilié woo yaa signé contrat ak Senelec. yow la ñuy topp yow la ñuy topp. est-ce que tey moom compteur boobu mu yónnee. la ma koy conseiller mooy moom it mën nañoo jox numéro compteur bi. ñu xool fan la compteur bi nekk mu wax ñu fan la compteur bi nekk. ñun bu boobaa ñu jëli compteur bi. résilier ko ci turam. d'accord danañ ko wax lan la ñuy yónnee. ba ñu mën ko résilier ci turam. moo gën. parce que amaana keneen bu ko jëfandikoo def ci naka su dul noonu. dem yoonam bàyyi ka fa. ñun bu ñu facturer loolu. waaw. dañuy wër moom fa mu ne. yónnee ko facture wax. est-ce que kon na xool ba risques yi bëri na waaw kon c'est important ñu xaar ñeneen ci ligne bi waaye balaa boobu bëggoon nañu ñëwaat tuuti rek ci maanaam yekkandal lii di courant bi ci kër ga na la ñu mën a def bu gën a mën a taxaw ndaxte nag bokk na ci li nga xam ni daanaka daal yitteewu nañ ko mu di borom kër gi ak tamit waa Senelec. waaw ci wàllu économiser madame Diack. waaw parce que li ñu war a njëkk a xam mooy. économie d'énergie benn côté. ay habitude la d'abord. waaw. ay comportement yi ngay am sa kër. ne man war naa utiliser lii parce que soxla naa ko. war naa fay lii parce que soxlawuma ko. ay gestes yu simple yoo xam ne da nga koy def doo génnee xaalis mais gestes yu ndaw la yoo xam ne dalay permettre nga yaxanal sa courant. par exemple da ngay ñëw ci kër fekk 5 néeg yëpp am télé. ñëpp taal même programme. télé yëpp di tàkkandoo. te moonte benn télé ba ñëpp mënoon nañu toog seetaan ko. yaxanal courant wu 4 télé. loolu benn geste bu simple donc la. ci kër gi. dëgg la éclairage bi nga ne dangaa bëgg lu leer nañ dem jëndi ngandam lampe boo xam ne. lim lay leeralal soxla woo ko. alors que boo amoon benn lampe basse consommation par exemple. boo xam ne li muy consommer c'est presque nga jëlee diviser ko par 3.
te monter li nga bëgg mu leer dina leer. comme yan xeetu lampe ngeen di conseiller askan wi. y a des lampes LBC. yoo xam ne ay basse consommation la. yoo xam ne par exemple ay 11 watts lay nekk. ay 12 watts quelque chose comme ça. moo uteeg lampe 40 watts yu yàgg yi. waaw nga xam ne li muy xëcc. dafay bëri. loolu mooy lampe basse consommation yi. léegi aussi nga jël lampe taal ko. bëccëg. wala nga taal ko toute la nuit. soxla woo ko. bul xeeb lampe bi. ndax durée boobu temps bi nga xam ne mi ngi koy tàq dafa am importance ci facture bi. comme ni ma ko waxee sànq. courant bi muy xëcc la ak temps bi nga koy taal. très bien ñu jël ki ci ligne bi kooku rëcc na tuuti am na solo kon ci waaw suñu doon ñëwaat ci la mooy njëriñu tamit yàqanal courant ndax ti tamit war na mu doon loo xam ni jeexital gi ci kër ga la wala tamit ci koom-koomu réew mi sëñ Amadou. waaw déjà man mën naa compléter tuuti. waaw si madame Diack lu mu wax sànq. waaw parce que économiser. ñu doon ñu may ñu jël ki ci ligne bi tuuti. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam. allo. ñoo ngi sant Alhamdulilah tarika la. leen siyaar. ndal lañ leen siyaar. waaw man Sénélec Mbàkke bii. dañuy ak fii facturé. dafa ñëw fii ñaari yoon ma laaj ko muy man sama yoon ñëw ci facture man damay contrôler contrôle bi waaye man sama yoon facture te boo leen woo dund wuyu waaye maa ngi seen tam boo leen woo dund wuyu. sëñ bi li ngay wax leerul comprendre ñu dara. ba léegi waaw. Sénélec Mbàkke. waaw. bul déglu rajo bi bul déglu rajo bi boo leen woo dund wuyu. boo leen wooyee duñu la wuyu. waaw. ci lan la loolu lan nga leen woo. dund la wuyu boo leen woo dund wuyu. ci lan nga leen di woo. Sénélec Mbàkke. la mooy sa jafe-jafe yow ba nga leen di woo. maa ngi ñaari facture yoo xam ne dañ koy contrôler kenn du ko andi te boo xëyee daal boo leen woo dund la wuyu. say facture daal dañoo cher nga jàpp nañu da nga jàpp. dañ koy contrôler ba pare duñ ko andi. d'accord waaw. waaw. d'accord incha allah fan Sénélec Mbàkke la. waaw bu Mbàkke waaw. waaw yow fa nga dëkk ban quartier. man maa ngi dëkk quartier Paleen. quartier Paleen d'accord incha allah noté nañ ko. waaw. jërëjëf sëñ bi kon ñu xaar keneen ci ligne bi rapidement parce que nag 10 minutes moo ñu dese wala 12 minutes le temps que ñuy jël benn ba ñaar après daal di nag continuer laaj tuuti ndax ci tamit askan bi ci waxtaan wi lañ bokk. asalaamaaleykum asalaamaaleykum. waaleykum salaam. Moussa naam. waa Pej man maa woote woon nekk Kaolack. waaw fin émission bi ngay woote incha allah comme ça ñu mën la jël. rapide non déedéet man du kii kooku ku nekk buur la. waaw dañuy. ko doon leeral. parce que dafa ne kii il faut que ma signaler leen kër gi xaw ma. waaw c'est-à-dire xam nga dañuy bañ di jëlaat téléphone mu nekk débat contrat li ñu bëgg mooy justement que après mayoon nañ le temps pour que nga poser sa question parce que ñu mën a may ñeneen ñu samp laaj moom tontu na la ci li nga wax donc li ngay laaj quoi ñu jël keneen si ligne bi très rapidement après nag fin bi mën nañu woote pour ay yeneen leeral ndaxte nag lu ñu des si waxtu moo bëriwul tuuti ñu ngi ciy jéggalu bu baax waaye suñu ñëwaatee ci question yi ndaxte ñoo ngi doon wax ci wàllu la mooy jëriñu yàqanal énergie ci fànn boobu Amadou. waaw balaa maa wax ci jëriñu yaxanal énergie. damay wax kooku noonu nekk Mbàkke. que mën na woote bu wootee Sénélec jotu leen foofu. waaw mën na woote suñu service client. def fa réclamation ci 33 867. 66 66. bu boobaa 33 867. waaw 66 66. 867. 66 66. waaw 66 66 kon góor gi dégg nga. voilà bu boobaa danañ enregistrer réclamation. jël ay coordonnées am wax ak ñi ngi war a waxal. pour que problème bi réglé. d'accord malgré tout cela ñun bu ñu jegee fii ci émission bi. man danaa jokkoo ak chef d'agence bu Mbàkke. waaw xool ba xam dafa am problème ci ay distribution wu facture. waaw bu nekkee dafa am ay problème dinañ def ay jéego. pour régler ko. waaw parce que góor gi ci quartier Paleen la dëkk. moom nee na daal jafe-jafe mooy jotu facture am. incha allah d'accord léegi pour dellu si ci nu ñuy yaxanalee lan mooy njëriñu yaxanal énergie ci kër gi. mooy déjà yaxanal énergie ci kër gi day permettre ñu yaxanal suñu poos. loolu moo ci jiitu. donc ba pare bu ñu yaxanalee énergie mooy li ma wax ci njëlbeen. dañuy permettre yeneen sénégalais ni ñun. waaw ñu mën a am courant facilement. parce que Sénélec bu boobaa dana am production bu gën a doy. waaw bu gën a yemambaay. boo mën a jox ñeneen. très bien ndax danañ am li nga xamante ni dootuñu soxla di wàññi. ñu jox courant. ba pare loolu day protéger aussi suñu environnement.
parce que appareil bu ñu taal rek. waaw am na jeexantal ci environnement waaw ci alam bi. voilà dëgg la. donc waaw comme ni ko Lelo waxee. yaxanal bi. c'est important pour clients domestiques yi mais industriels yi tamit. dafay am importance ci ñoom. parce que ñoom li ñuy xëcc ci courant dafa bëri. ñoom am na point yu bëri yoo xam ne buñ ko defoon dinañ mën a yaxanal seen facture. amaana ñi nga xam ne dinañ gis seen bopp ci seen i bénéfice. ñi ñuy liggéeyal tamit dinañ ci gis seen bopp. donc bu lu ko demee ne industriels yi ñoom dañoo am ay points yoo xam ne mën nañ koo utiliser. lu ko mel ni li ñuy tuddee audit énergétique. parce que yow industriel bi la ngay am ay moteur yoo xam ne dañoo yàgg. amaana am na moteur yu bees yoo xam ne génn na. li nga bëgg dinañ la ko liggéeyal te li ñuy consommer ci énergie moo gën a tuuti fuuf. nga def investissement boobu parce que investissement dafa am solo. parce que fi mu toll nii mën naa jënd benn dàll bu jar 10 000 francs. Lelo jënd dàll bu 2 000 francs. au début man maa ëpp li ma ko dépensé. mais ci atum yàlla sama dàll daggul deful dara. nga ko yàggale. Lelo chaque weer mu daggale. chaque weer mu dem jënd 2000. dëgg la booy xool ca mujjantal ga. Lelo dina ma romb lu yàgg ci investissement. dëgg la donc def la part des choses entre investissement ak rentabilité bi mooy ca njëkk bi ngay commencé loo dépensé. mais à la fin mën na am ki nga xam ne moo jënd frigo occasion yi. yomb na ci début ba. mais ni ko courant di sonalee. par rapport ak yow mi dolli tuuti pour am frigo bu bees. moom dina la romb bu yàgg ci investissement. donc nañuy bàyyi xel ci investissement boobu. di def audit énergétique. pour clients industriels yi. beneen point bi mooy. clients industriels yi dañoo am lu ñuy tuddee prime fixe. c'est-à-dire loo xam ne dañ ko réserver Senelec na man kat. chaque mois soxla naa 10 kilos par exemple. mais booy réserver da ngay réserver li nga soxla. soo amee oto bu ndaw soxlawul ngay réserver pour camion. parce que da ngay fay plus cher. d'accord donc ñoom it nañuy bàyyi xel ci seen prime fixe yi. ak seen puissance souscrite yi ñuy am na solo kon ñu jël ki ci ligne bi asalaamaaleykum allo. waaleykum salaam wa rahmatullah. waaw ci gàttal sëñ bi. Alioune Moussa maa ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi wootee Dakar. allez-y. waaw donc l'émission a été interactive bi am na solo lool. waaw ñun on a un problème sur facture bi man je pense que facture surtout woyofal bi. waaw allez-y waaw. allo. waaw allez-y ñoo ngi lay dégg waaw. waaw woyofal bi. man maa ngi yor benn boutique. boo xam ne j'utilise 4 lampes. ak benn climatiseur. je consomme 5000 francs par jour chaque jour je mets 5000 francs. Chaque jour que Dieu fait, je mets 5000 francs et j'ai 23 ou 24 kilos. Loolu la ñu ma jox. Chaque jour, je les consomme. Ma wootee réclamation, c'est-à-dire j'avais le même truc au mois de juillet passé, au mois d'août passé, au mois d'août 2021, j'ai le même matériel n'a pas changé. Et je consommais pas 5000 francs par jour. Mais arrivé à ce moment, je consomme, là où je suis, je consomme 5000 francs par jour. Le même matériel. Rien n'a changé. D'accord. Mais loolu laa bëgg xam lan moo koy waral lan la quel est le problème. courant bi dafa yokk entre temps. wala dañoo dofloo seen woyofal bi pour mu gën a rey nit ñi wala lan la. D'accord. parce que moom je l'ai écouté lu muy expliquer nii. ay ngeen économiser ngeen fay lamp yooyu tout le monde le sait. tout le monde le sait. donc vraiment loolu laa bëggoon mu ñëwal ma ci lii parce que lu muy expliquer moom loolu tout le monde le sait ku nekk kenn bëggul fay lu cher parce que ñëpp ñu ngi économiser seen courant mais problème bi courant bi moo cher ci réew mi dafa cher 5000 francs tu as 23-24 kilos dafa cher. D'accord, il nous reste peu de temps ñu xam naa dina joxe explication ci laaj na laaj bi ba pare li ñu desee juróomi simili rek kon ñu tontu très rapidement ci question boobu ndaxte moom nee na peut-être mooy duggaale même ci question bi nga xam ne moom lañ bëggoon laaj est-ce que li nga xam ne moo di prépaiement bi moo gën a économique que compteur classique yi parce que daanaka kii dégg nga li mu daan fay nee na ak daal ak lii wute na lool waaw sëñ Amadou wala soxna Ndeye Ndaak madame Diack autant pour moi. En fait comme ni ma ko waxee tout à l'heure moom nee na dafa am clim. waaw te clim xam nañ ne appareil buy consommer la. donc bu fekkee ne yow sa clim bi da nga koy taal toute la journée. oui c'est normal que sa consommation di élever. oui donc mën na nekk ne li muy xam ne mi ngi koy consommer par jour. c'est parce que utilisation bi muy utiliser clim bi la ban puissance la clim bi am. ñaata temps la clim bi di tàq. ak clim bi fi mu nekk
ci ban environnement la nekk clim bi dina noppaloom du noppalu am na ay espace yoo xam ne c'est ouvert entre buntu yeeg l'autre buntu yi et autres ngelaw li di jaar clim bi di tàkk toute la journée sans noppalu consommation clim bi yokku mën na nekk tamit problème boo xam ne c'est interne à ces installations mu lu ko mel ni benn masse bu am ci installation bi masse bu amee ci sa installation intérieure nga taal wala nga ñàkk taal dina am courant buy jàll donc loolu sa compteur da koy compter donc li mu war a def mooy def réclamation ne man kat sama courant bi je trouve que comme ni jot facture ni ñuy defee réclamation ne sama facture bi dafa élevé moom mu dem def réclamation ne man sama courant bi je trouve que ni may consommer dafa bëri par rapport ak samay appareil bu boobaa Senelec mën a yónni ndaw ñu mën a saytu xool ndax ci installation yi la wala xool ndax beneen problème kon moom mën na dem ñëw def réclamation dem bërëb bi voilà mu dem Senelec bi ko gën a jege wala mu woote ci numéro bi Amadou joxe sànq mooy numéro réclamation 863 66 66 waaw d'accord mais loolu toujours rek day dugg ci question boobu mooy mais est-ce que prépaiement bi moom compteur boobu moo gën a économique compteur classique yi waaw compteur prépaiement moo gën a économique compteur classique. waaw xam naa li des si waxtu bëreetul. waaw loolu moom amul sax sikki sàkka. et boo xoolee même boo jëlee rek lu gën a simple. mooy tranche sociale bi. tranche sociale bi boo jëlee compteur classique bi. 150 kWh yi chaque 2 mois nga koy am. alors que bu nekkee compteur prépayé. chaque mois dañu renouveler tranche sociale bi. donc boo calculer compteur prépayé bi. par 2 mois. day mel ni comme si yow tranche sociale bi dañ lay jox 300 kWh. dëgg la contrairement à compteur classique bi. donc loolu rek wane na ni moom moo gën a moins cher. dëgg la waaw. d'accord mais ci jëndub li nga xam ne moo jëm ci crédit bi est-ce que jënd ji ci kees bi maanaam gënut sakkan wala tamit ci jëndi ko tamit ci partenaire beeg yooyu ndaxte léeg-léeg nga gis ñi ne man ba ma jëndee maanaam 10 000 laa jëndee sama kii bi fii daal dafa yokku na fii wàññeeku na fee mais na ngeen explication ngeen di joxe ci loolu. waaw xam nga tey jëndu crédit. lu ñu mën a lu ñu bëgg nit ñi comprendre ko benn yoon. mooy courant bi. même prix lañ koy jaay. que ce soit suñu partenaires yi. ak Senelec. benn différence rek moo am ci njaay mi. mooy que partenaire bi moom daf ci def frais de service. c'est frais de service bi. waaw donc frais de service rek mooy teggeeku ci montant bi ñu lay jaay. waaye prix bu ñu jaayee kilowattheure bi dara du ci soppeeku. c'est le même montant. d'accord kon maanaam boo doon jënd 10 000 da nga cee war a toftalu aussi pour loo nga xam ne moo di frais service bi du bokk ak 10 000 yooyu daal ci lii nga xam ne moo di crédit bi nga yittewoo rek lay yem. waaw bu nekkee par exemple da nga jënd 10 000 Senelec. waaw nga am ci misaal 1 kilo. nga bëgg a ne bu ma jëndee ci prestataire bi. dama bëgg a am 1 kilo. boo xamee ne frais de service prestataire bi 100 francs la. waaw. da nga bëgg a comparer ñaari achat yi. da ngay def 10 100 francs. 10 100 francs bu boobaa boo comparer da nga gis ne. la nga am ci Senelec. ak la nga am ci prestataire bi benn la. waaye boo jëndee 10 000 francs kottu. prestataire bi day teggi 100 francs. bu boobaa da nga gis ne dana am benn légère différence. entre les deux. d'accord nan la ñu war a mën a jëndee Woyofal nag pour gën a mën a économiser énergie bi. waaw mu doon question boo xam ne bëgg naa ko soxna Ndeye Ndack. waaw sooy jënd Woyofal madame Diack waaw sooy jënd Woyofal da ngay xool juste li nga soxla. parce que ci clavier bi am na code booy tapé muy 820. waaw 820 boobu boo ko tapé dina la jox yow ñaata ngay consommer par weer. soo xamee ñaata ngay consommer par weer yow da ngay yem ci loolu li nga soxla. mais boo bëggee jënd montant bu rëy. comme ni ko Lelo waxee sànq dafa am ay tranche sociale. am tarif boo xam ne moo digg doom c'est-à-dire tarif boobu moo gën a cher tranche sociale. amaana consommation bi nga jënd. énergie bi nga jënd yow soxla woo loolu lépp. te yóbbu na la ci deuxième tranche boobu noonu. donc sa énergie bi ngay jënd yóbbu na la ci tranche bi gën a cher. donc booy jënd prépaiement jëndal juste li nga soxla. nga bañ a jënd lu bëri. ci weer bi parce que da lay yóbbu ci beneen tranche. mooy waral nga ne jënd naa tey 10 000. am 10 kilos. ma jëndaat 10 000 am 5 kilos. parce que da ngaa jënd ñaari 10 000 peut-être ci weer bi. beneen 10 000 bi yóbbu la ci beneen tranche bi. bi nga xam ne njëggee gën a sori. donc del def 820 nga xool li nga soxla. ngay jënd li nga soxla. d'accord kon xam naa nag fay la ñuy yëkkatee jotaay bi ndaxte waxtu ñu cëraloon jeex na di gërëm bu baax a baax Serigne Lelo Amadou kon nag ci tontu yi nga xam ne ni na ko ak madame Diack Ndeye Khady Doumbia yi nga xam ne nag ñoom ñoo yor ci wàllu woowee doon indi ay leeral di leen dig daje incha allah si beneen ajjuma ci beneen ñu ngi leen di dig daje beneen yoon ban kàddu ngeen tàkkatoo en 10 secondes.
waa ñu ngi lay remercier Moustapha. Moussa di remercier auditeurs yi. di leen jaajëfal yéen ñëpp. di leen wax ne Senelec askan bi moo ko fi taxatoo. waaw donc seen i mbëbët ak yéen seen i difficulté tout le temps ci loolu la ñuy dox ci la ñuy yëngu. de telle sorte que di leen jox courant ci qualité. bi mu ko waree ci anam yi mu waree waaw ñu ngi leen di remercier bu baax a baax a baax a baax. waaw sëñ Moussa di la jaajëfal di jaajëfal waa Sud FM yëpp. di jaajëfal suñu clients yi ñu doon déglu. di leen wax ne Senelec est à leur disposition heure bu ñu soxlaa waxtu bu ñu soxlaa nañ ñu woo nañu ñëw danañ jël seeni réclamation te dinañ ko saafara bu soobee suñu borom. jërë ngeen jëf mbokk yi kon bu leen tuxal seen déglu ak seen i nopp ndaxte léeg-léeg rek ngeen ànd ak congaan ci kaaraanga yoon jërë ngeen jëf boo beneen sam